Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi mane la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Une seule date. Un seul événement. Une seule destination. 18 Safar. Le grand magal de Touba. Asalaamaaleykum kër Saliou Mbacké buntu kër gaa ngi nii moom ngeen di gis nii yaa gis gaa yi ñoom ñooy génn nii waaw gis ngeen ko ci buntu bi lañ nekk nii di xitmaaye fii nii di ci dóore waar di la wax nag bu soobee yàlla magal bi dara du leen ci raw dañ leen ko toppal ba mu jàll incha allah dañ koy topp lépp ngeen gis ñu dugg ci buntu kër gi nii waaw nga gis gaa yi borom glace yi noo nekk nii waa Fatul Xafaar national comme li ma leen doon wax léegi ñoom ñooy xitma nii ñoom ñooy yenu glace yi di ko séddale ci kër ci biir jumaa ji di ko séddale ci ñëpp gis nga muy waa Fatul Xafaar national muy daayira boo xam ne sëñ Saliou moo ko sos waaw sosoon ko ak ñun wax dëgg si yàlla buñ ciy dem ba tey maanaam nombre de personnes yi kenn mënu ko ab maanaam ñu boo xoolee jumaa ji ñoom ñoo ko dominé joxe glace ndox berndeel bàyyiwuñu benn kër nag këru maara yu nekk rek dañ ci am maanaam liste boo xamante ne nii heure bi bu jotee rek dañ leen di yóbbul glace nga xool jëwriñ yi ñoom ñoo nekk nii glace baa ngi nii gaa yaa ngi nii waaw boo xoolee waa verte rek nga xam ne waaw gis nga li ma doon wax moo nekk noonu kaye baa ngi noonu jëwriñ bi moom moo yor wàllu këru maara yi nga xamante ne fu nekk glace def war a dem moom moo nekk noonu kon glace baa ngi nii ngeen di xool nii waaw loolu mooy suñu liggéey waaw foofu la ñu dóore waar ngeen xool ko taaliba kër yi ñoo nekk nii taaliba mag kër yi ñoom ñoo nekk nii waaw ñu leen koy toppal nag ba duñ ci bàyyi dara waaw maanaam béréb bi sëñ bi doon toog nii moom moo nekk nii fii la doon dalloo ngeen gis ko garab gaa ngi nii pour ñu dem ak yéen rek nee naa leen buñ ci bàyyi dara waaw kër baa ngi noonu waaw loolu sëñ bee nekk nii ngeen gis taalibe yi ñoo nekk nii waaw nga gis nii waaw ma leen di wax en direct ak Bakakak TV bàyyiwuñ dara nag dañ leen di dëgtal magal bi mu jeex waaw dañ leen koy toppal tamit nu mu gën a mucc ayib nu mu gën a sele ak yar ak tegin waaw duñ ci bougé dara nag waaw noonu la fa demee waaw bu ñu dem te dikkaat rek ngeen bañ a yàkkamti dara lépp day ñëw incha allah. asalaamaaleykum waaw gars yi ñoo nekk nii waa gis nga waa daayira ñoo nekk nii daayira Fatul Xafaar national bi ñoo nekk nii gars yi tàmbali nañ liggéey bi nag gis soxna yi ñoom ñoo nekk nii su leen ñu ngi ci liggéey bi nii di dóor waar fii la ñu dóoree waar waa Fatul Xafaar national gis nga gars yi ñoo nekk noonu suñu soxna yi ñoo nekk noonu waaw gis nga ñoom dóor waar rek lañ ci nekkee ba nga xam ne ñëw nañ magal mais donc bi ñu ñëwee magal mooy tooguñu saas nekk ñu ngi ci liggéey ñu ngi ci xitma di dóor waar gis nga gis soxna yi nii maa leen koy toppal nii ñoom ñuy dóor waar ngeen di gis nii comme xam nga ñii ñëw ñu magal si pour toog wala ñëw magal pour sañse loolu yëkkatiwu leen ñoom dañu ñëw pour askan wi waaw askan wi lañ fi nekkal muy daayira Fatul Xafaar national ñoom ñoo nekk nii man maa leen koy toppal nag Bakakak TV bàyyiwuma dara waaw dama ñëw ci yéen ba mu sax sap waaw magal bi yëpp laa leen di toppal nag ci biir ak biti waaw ngeen bàyyi ci xel su ngeen noonu ñii ñooy ñi nga xamante ne nii ñoo feete ci axlu waañ wi dama lay woon ne gars yi dañu am affaire bi dafa am par ay pàcc kenn ku nekk am na bâche fu mu nekk foofu ngay réclamer foofu ngay liggéey ñii nag ñooy waa axlu waañ bi ñoom ñoo nekkee nii nga gis soxna yi normalement nga xam ne ñii neexul ak naaj bu tàng bii ñu nekk ci di dóor waar dama am doole waaw dafa kenn du moom waaw gis nga deuxième dal bi ci lañ nekk nii wanoon naa leen première dal bi nag dama ñëw ci deuxième dal bi nii xool leen li fi nekk nga xam ne kii waañ bi la waañ bi moo nekk nii waaw boo xoolee saxaar bi nag bëri na jigéen ñi ko fexee defu ko décortiquer di ci dem par ndànk-ndànk waaw nga gis lii yëpp ci bagage yu daayira bi la bokk ne woon naa leen paan yi ñëwuñu ñu bëri di ma laaj paan yaa ngi nii barigo yaa ngi nii matériel yi dafa ngi nii
maa leen koy toppal nii ngeen gis lii yëpp ci bagage daayira bi la soxna yee nekk nii waaw dara manqué wul nag maanaam niñ ko defee nii noonu lañ ko defee waat aussi ci biir jumaa ji waaw bàyyiwuñu dara ngeen xool nii gis ngeen waaw nii la fa demee muy ngeen gis yekk bi xam nga ne lii Fatou Bichri ñoom Touba Gorom 2 ñoom ñoo nekk ni ñoom tamit Dóor waar la ñuy def bàyyiwuñu dara ñoom fii la ñu nekk saa su nekk di fi dal di fi def lu mucc ayib nga xool tamit géej gi bi ma ko jëlee ñoom parce que seen nag yi ñoo nekk noonu tamit nga xam ne nii du liggéey boo xamante ne nii liggéey bu yomb la maanaam ñi ñëwuñu pour sañse pour toog dañu ñëw pour liggéey pour xitmaal sëñ bi nga xool ñii nag ay Baay Faal lañu waaw day ñëw pour xetali jaam yi di ci liggéey di ci yëngu saa su nekk nga xool maire yu toll nii ñoom saa su nekk bu ñëwee ci Dóor waar bi la ñu ne nga gis gale bi fii dara du fi manqué maanaam dalu taalibe la daal fu waay jógee rek boo ñëwee rek di nga barkeelu di nga xewlu doo am dara lu la fi metti nga xool ñi ñëw ñu pour noos waaw góor bu demee bay nekk ci waañ war nga xam ne xitma ñor na ko kon ngeen xam ne rek daayira yi nii ñoo yor magal bi waaw maanaam ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu ñuy liggéey ba pare Dóor waar ñoo def ko ci magal bi waaw ñoo di berleel ñëpp waaw di ziar ñëpp tamit waaw direct nag ak Bakakak TV ku soxla magal bi rek foofu ngay tapé Bakakak TV da nga xool li xew ci biir jumaa ji ci biir ak biti waaw sens interdit amuñu ko ci magal bi fépp la ñuy dugg. salaam Ahmadou Tine ñu ngi lay ziare. ñu ngi delloo ziar bu baax. waaw di la laaj daayira bi nan la tudd. daayira bi ma faatuxul Bichri. waaw maanaam daayira bi fan la jóge. daayira bi. mu ngi jógee ci loxoy sëñ Saali. sëñ Saali Mbacke men ah loolu de lu neex a dégg la. waaw. maanaam daayira bi naka ngeen koy doxalee. daayira bi moom mooy li ma la wax rek dañoo juddu fekk fi fekk suñuy maam di ko doxal ba si tey suñuy papa yor daayira bi ba tey ñu ñëw seen i sët yor daayira bi vraiment moom macha allah ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax daayira bi moom tellement que neex na aussi tamit déggoon nañu ndax tout le temps ñu ngi jox si yëfu sëñ Touba ñu ngi jàng xasida gi di ko sellal di ko defee ni ko sëñ Touba bëggee ñu ngi koy defal bu baax a baax di ko doxal daayira bi moom daanaka bu ne daayira moom maanaam màggal du maanaam ça veut dire que màggal ñëw Touba si màggal dañoo wax berne waaw te berne gi nag moom li gars yi di def rek ma gis ngeen bokk maanaam ma gis ngeen bokk ci jàmbaaru berndekat. waaw lépp ay cotisation la rek ndax ñun moom daanaka tooguñu bu tasee ba jógee fii bu ñu demee incha allah rabi dañuy préparé waat bu déwén bi noonu la ñuy def cotisation def lu waaye am rek après ñu dajale daal di ñëw màggal. waaw ma ne maanaam kër gi ku fi ñëw di nga xewlu xoolu leen kii bokk na ci daayira bi wala bokkul ci daayira bi yéen da ngeen jóg rek pour daayira bi wala da ngeen di xool ñoo nga xamante ne ñoo bokk ci daayira wala ñu bokkul ci daayira bi wala da ngeen ñëw rek pour bendeel pour ñepp. non ñun moom j'aime pas dafa ñu noonu ndax daayira bi moom dañ ne daayira bu sëñ Saliou jox moom teg suñuy loxo daanaka moom benn lañ xam ku fi ñëw amul kii xamuñu ko amul kii dëkk fi nangam ku fi ñëw moom di nga incha allah dinañ la berne comme ni ko bëggee comme ni ko sëriñ bi digle. loolu leer na waaw kon nga fàttaliwaat ñi tur bi rek waaw ak daayira bi fi la jógee fan la jógee carrément waaw maanaam ku seetaan vidéo bi mën a xam ne daayira ba fii la jógee waaw. daayira bi nag mooy la ma la si wax rek daayira bi moom dañoo juddu fekk fi waaw ndax daayira bi moom depuis suñuy maam la woon suñuy maam ñoo ko yoroon te ba suñuy bàyyi yor ko te ba ñun ñi ñu juddu nekk si ànd si ñoom ak liggéey bi. makaana daayira bi fan lay jógee moom daayira bi fan lay jógee ci Dakar. daayira bi Gorom 2. Gorom 2. waaw loolu leer na kon ngeen xool tout droit ak waa Gorom 2 ak Bakakak